واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di leen balu àq di balu àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di ndokkeel jullit yëpp ci weeru tedd wi ñu génn muy Kazu Rajab ak bis yi tedd yi ci nekk muy laylatul isra wal mihraj ak gën a àddina ak Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne gëneen xéwal la gu dolliku ci xéwalu yoon wi ñu ngi ci ndokkeel jullit yëpp di ci ndokkeel taalibe yëpp waaye di ndokkeel Cheikh Mahamadul Muntaxa ak njaboot gi yëpp ci dëgmal gi ñu dëgmal ngir waajtaayu màggalu Poroxaan war a doon incha allah ci fan yi di ñëw tamit. kon mbokk yi ñëwaat nañ ci seen jataay bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf leen koy amal ñaari jataay ci weer wu nekk di jataayu gàggantiku di ci ànd ak boroomi xam-xam ngir yoo xam ne lenn ci liñ bëgg a gàggantikoo ci suñu diine danañ ñu ci gàgganti. ñu ñëwaat fii ci Daaru Salaam Ndaam ci kër Sëriñ Mbàkke Abdourahman ngir fas yéene laaj yi nga xam ne bëgg nañ cee gàggantiku ñu jébbal ko ngir mu indil ñu ci ay leeral ak i gindee. kon képp koo xam ne yaa ngi topp ci jataay bi ci jumtuwaayu bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koo taxawal rek ngir laabiire bokki taalibe yi ci seen diine ngir ñi xam fàttaliku ñi xamut mën a xam muy MKTV muy Muxaddamatul Xidma TV ak GMT TV ak plateforme yi nga xam ne ñu ngi ciy jaar yépp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci ñaan yi ak yóbbante yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbante ci Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci ñaan yi ak cant yi ak ñu bari di apprécier daal jataay bi am gum am solo ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon sëriñ bi ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ñu jublu ci laaj yi nga xam ne bëgg nañ cee gindiku incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sëñ Abdou Ahad maa ngi lay nuyu mbokk yi yëpp ñu ngi topp jotaay bi xooloon si at yi mbokk yi ginnaaw ba si di nuyu mbooleem waa daayira ci leen sant leen def seen taxawaay ci jàppale nit ñi mën a dund seen lim digle ci yoon ci amiin barakallahu fiika jërëjëf ñu ngi nuyu tamit Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne mooy réaliser émission bi tey nag moom moo wutu suñu cameraman bi Sëriñ Cheikh Diop maa dafa nekk ci ay ngànt ñi ngi sant bu baax tamit Sëriñ Ablaye Lo moom tamit ñuy jàpp ci jataay bi bu baax a baax ci dajale laaj yi ak di ko bind. kon sëriñ bi suñu laaj bu njëkk bokk mi dafay laaj mu ne li mu bëgg a xam daal mooy lan mooy summiku ak lan mooy ab atteem mu ne ndax dana wér tamit ci jigéen gi li ñuy wax summiku mu def ko maanaam jël ab lim rek jox ko góor ki ba noppi daal di koy jàppe ne moom summiku na ci sëy bi dañ na loolu dana ko doy ngir mu mën a dem sëy ak am beneen borom kër budul booba ndax loolu rek doy na ci loolu la bëgg a xam. waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam nga summiku moom ci xeeti fase la islam dafa am fase dafa am ay anam da ci am nag anam bu ñu tudde summiku mooy foo xam ne soxna si wala boog dañuy jox borom kër bi alal ngir mu bàyyi soxna alal jooju nag borom soxna si mën na ko joxe keneen mën na ko waaye daal sëy boo xam ne dañoo jox alal
borom kër bi ngir mu bàyyi soxna si day fekk mu bañ a wàcce wala. mu ñaare ni ñuy demee mooy waxtaan lay doon yooyu laal cosaan li amoon mooy ni daa ñëw ci yéen salaam ne ko sama borom kër day si ma ci moom dara waaye daal ba def naa daal di koy jàngal ne ko ndax mën nga koo delloo tool ba mu jox daal di wax borom kër ne ko jëlal tool bi taw ci ko ci masab Maalik nag dañuy wax ne waxtaan ma déggoo jigéen ji ko sañit mooy jigéen joo xam ne dafa toog ba mu yàgg rek mu ne la doyoon na ci sëy waaye li àq ji am ci sëy bi lépp ñu ko war a def lépp ñu ko def jàmbatul dara dal loolu jàmbut dara laa jëkk-jëkk ñu kon nag day mel ne yow amoo jafe-jafe waaye kon borom kër bi nga xam ne li ko war lépp mu ngi koy def ba jékki-jékki dem noonu loolu loro na mu ne kon day jël bopp foofu nag bu dee ci masab Maalik waxaale bi soxna si ak góor gi mën na ko leen laaj nangam soxna si waxaale bi luñ leen déggoo su ko joxee góor ko ci loolu moo tudd suñu kon faaw day doon ñoom ñaar ñëw ci dégg xam ne bu ko joxee alal mu bàyyi saa bu jubóog mu ne boo joxee nangam mooy sama passé su ko joxee waaye du ne rek jigéen ñi deetul ba mu ñaax ko mu jël alal daal ne ko jox naa ko kon sëy bi tas moom faaw soxna góor gi saa bu àndee ci ne jël naa lii ngir wàcc soxna si moom sëy bi tas foofu moo wax it mooy jigéen joo xam ne ki ko sañ a laaj jigéen joo xam ne loruwul ci sëy waaye koo xam dafa ne ci ab sëy maanaam xëy na ak xam jotu ko di loru xamul muy def bëgg a tas borom këram nag waaye nag danga ma jox nangam kooku bu demee ci yoon day tas sëy bi te du fay dara ki ñu wax suñu koon ci dëgg-dëgg mooy koo xam ne loruwul ci sëy waa rajek jël bëgg a foofu la ko parce que moom la bu xasee am parce que mu faj amatul defaraat moo xam ne mu fay amul defaraat mooy ne su ko su ko borom kër gi bëggaatee ndaw si d'accord day joxewaat seen mu fasaat fasaat lañ war lañ jox ci sëy dañ koy laaj waaye bu ko teg façon pay la ñi nga xam ne man rek maa waxoon mu ñëw suñu ko fu xasee am rek façon pay kon daal ku jigéen ki sañ te dem rek ci bàyyi ndaw si wala nijaay ku góor ki jox ko mu jël rek te kay d'accord ci borom kër gi moom ñoom ñaar ñi ko seq bu ñu jógoo ci waaw ma wuñ ci tudd ko suñu maanaam mënut a jékki-jékki jël alal jox kenn wala sax mu yónnee ko bu ko góor gi jëlee nag téye ko nangu naa ko li nga koy doyee moom mu daal di soppi si day nekk waaye nag jékki-jékki jox ko rek ne ko lii nga defoon ci man wala jox naa la lii léegi sëy bi jox jeexlu ko de waaw góor gi ànd ci ñu juboo ci la mu koy joxe bu ci kilifa ku góor ki nangoo tamit du tax xam nga sëy moom ñaar ñi la waaw talaa ko li moom axada bi sax wala fi dañuy wax ne sëy la ko takk tas wala yi mooy fas ab sëy waaye mënu ko fase mënu ko fecc kër mooy fase wala yoon jërëjëf macha allah laaj bi leer na lool tontu bi kii def ne ndax dara dagan ci waajur wu jigéen muy def loo xam ne dafay taqale diggante doomam ju jigéen joo xam ne dafa am kum bëgg te àndul ci ñoom ñaar ñu ànd tax waajur wi di def loo xam ne da leen di taqale bay dem sax di def loo xam ne ay ñaan lay doon yoo xam ne day tax ñu bañante wala dara. waaw xam naa nag mën naa gën a leer. ak ñaar yooyu dañuy tuddee ñaan fekk njabar. njabar waaw mu ngoog njabar la. dara lu tax njabar la jot. maanaam amul lenn lu ñu ne moo tax nit ki sañ a dem njabar rawatina ay jullit yoo xam ne lislaam nangu nañu ànd. loolu si luñ tax loolu bokk na ci li njabar ki daan def. ba yàlla yebalee malaaka yi ca baab ñu wan seetaar yi def nga xam ne dañuy jàng loo xam ne dañuy ci tàggale diggante nit ki ak soxna. kon loolu du gën du baax nit ki nag sañ na nit bu bëggee sa doom lislaam xool ko lislaam daa waxoon ne bu leen ma dikkalee di wut seen xool leen ci daal jikko ja ak diin da leen di sonn bu jikko mu rafetee du tooñ wala boog bu amee diine du tooñ te bu jikko mu rafetee boo ko tooñ bu fekkee du tooñ te boo ko tooñ baax loolu lañ ciy xool
bu ci yooyu nekkee amut bu fekkee nag yooyu nekku ci moom su boobaa nag amut di defi pexe waaye sañ bi ko ne kii kat boobu ngeen ànd ndax li lislaam santaane ngeen ànd nekku ci jële si nag loolu fas ab si ak fecc ko bu dee fas gi kilifteef soxna si doom ji nekk wala ki taxaw kon yaay ji moom lim man baax na nag baayam balaa maye doom mu gisoo ci ndeyam waxtaan ceeb moom wax ko li tax mu ko may bu dee lu jaadu lislaam gërëm suba nag di ko gàndu may xel yooyu moom suñu borom moo ko tënk ñu war a ànd ak ànd ñi wax ne sëriñ bi ko doon wax ne jigéen ñett lañ koo xam ne dafa gëm yàlla tax bu ko yàlla bind yaatal koo xam ne bu ko yàlla bind taxaw koo xam ne dañ ci am wàll keneen boo ko tey kanam rek yu bari du jar ñaaw bu dee lu war dañ faw dana dañ bu dee lu yàlla ne faw ñu amit ñun téem nit ki rek sañ ne ñaan lu moom dem ñaan lu ak nit ku baax wala ñaan yàlla sama doom ji kat am na am borom kër bu baax waaye nag la doon ñaan yàlla ngi dékk yàlla ay loxoom boo ko doom ji kat ñu ñaan yàlla nga wutul ko borom kër bu ñu dajal bu baax ko mën a yor ko mën a sutura waaye nag dem suñu borom ngir bay bëgg ñu jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafa am ay bor dafa ameel ab bor te kooku faatu léegi nag bi mu faatoo moom tamit aji faatu ji amaat ay bor yu bari yoo xam ne mi ngi ci loosam ndax dana dagan bor bi mu yoreel ki faatu ki mu dem fayal ko ca bor yooyee mu yore woon. waaw léegi bu ko fayalee bor nag kan mooy xam ne fayal ko waaw mu koy ci faatu le am nay bopp da dem ci bokkam ne leen lii kat maa ko amee na yàlla lañ ko ñoom danañ xam ne seen waajur am nay bor bu defee bu ñu joxee loola bu ñuy fay bor yi wala que jël loola bu fekkee amul leen dafa nekk moom li ko war rek mooy alal ji comme ki mu ko amee faatu na boo ko amee dara ba mu faatoo la alal ji tuxoo ca ka ko moom dellu dëkk ci kon fii ne amee lu tut ka faat ñii duñ laal nga dem fay leen fay ñoom nag ñoo war a xool li seen bàyyi amee ñu génne ko ci alalam door a miraas. waaw mbokk mi mu ne ndax am na njariñ am na ci bénéfice su banque maanaam lim ci gën a jublu mooy ki nga xam ne dafa am compte banque boo xam ne épargne la boo xam ne tey da nga fay dénkaane xaalis rek ñu lay dollil dara mu ne ndax loola ñuy dolli lu dagan la wala déet. intérêt suñu am daal benn bi dagan maanaam leble tekke dara xam nga leble ci lislaam ki koy def yaa bëri ci war a ki koy def yaa bëri nga xam ne day bëgg jaamu yàlla ci dimbule mbokku jullitam mu am aaja mu fexe mu aaja waaye bu ci benn njariñ adduna amee rek dana ci xadis bi ci kullu xardin jarra nafan fa huwa riba bépp bor bépp leble boo xam daa jur njariñ ñeel aju leble léegi nag nit ki yu mel ne nga xam ne tey xëy na jamono mooy fardu nit ñi ci ñu dem ci banque yi ndax dencukaay bu wóoram ñàkk pexe taxe ba nga denc fa sa loolu ñu la ci tegal ñoom teganut bi waaye nag doo ko lekk wala doo ko bàyyi ci banque dañ ko war a génne waaw ndax boo ko lekkee lekk nga lu lewu waaye boo ko bàyyee jàng dimbale banque bi ci xaram ci dimbale ci banque ndax li ci borom xam mooy dañ koy génne yóbbu ko ci njëriñu ko waaye bu doon fii tey boo ko génnee mën nga tuwaat ci kanam wala kuréel boo xam ne yëngu ci loo xam ne jëriñu nit wala ab di fajukaay wala daara joxe boo koy joxe du ci yéene saraxe du ci yéene maye du ci yéene dimbale dañ ci yéene tàggali ko alal ju xaram ci yow yéene tàggali ko alal ju xaram kon compte épargne yi la nga fay denc ci lebal la nga koy tudde xam nga ñoom ñoo ko leb waaw ñoom dañuy gëm ne dañ la leb ci liggéey buñ lay fay teg ci fekkoon nag daa am koo xam ne day wax ne man kat mën naa fay denc alal ñoom duñ ci liggéey wala boog ñu ne dañ koy jël di ci liggéey dañuy tudde mudaaraba bokk liggéey bokk bénéfice waaye perte naa ñu bokk fekkoon nag dañ ne la banque bi daa am liggéey mu liggéey day jënd ko daay nga dugal fa sa xaalis mu laa xaalis bii kat dama koy dugal sama capital bokk ci liggéey bi saa bu bénéfice amee xam nga nangam pourcent ci bénéfice bu tolloo lañ ci dugal su boobu waaye su perte di nga bokk bu doon loolu moom nekkul waaye li ñu def nii fii ne ñoom ñoo la ko leb